Dia soir d'info seen bloc d'information en wolof ak français ñu ngi ak yéen 19h ba 21h dama si ànd nag ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Diagne bu RFM Cheikh Tidiane maa ngi lay dalal. Ndeye Fatou maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk téléspectateurs yi am yaakaar ni waxtaan bi nga xam ne war nañ ko sumb fii incha allah dinañ si jëlee njëriñ bu soobee yàlla. jërëjëf Cheikh Diagne nga nag waaye damay nuyu suñu gan bu njëkk bi ku ne xam ne ni jamono ji ñu nekk wax dëgg yàlla Sénégal Dakar rawatina dem beeg dikk bi metti na lool waaye ci li ñu faragum ci weewu bëy yaakaar nañ ni fii lay guddi ndax autorités yi ñi ngi daje ak intersyndical des transporteurs ministre Mansour Faye ak yeneen ministre ñi ngi sekk waxtaan bi te daal yaakaar nañ ni fileeg daal ci ay waxtu wala sax ay simili dinañu lever li nga xamante ni mooy mot d'ordre de grève bi waaye amaguñ ci li nga xamante ni mooy officiellement levée de mot d'ordre ci loolu nag la ñu daal di dalal ki nga xamante ni kenn du ko présenté muy Cheikh Diop secrétaire général CNTS FC moom ba léegi sax mi ngi nekk di xool téléphone bi ndax levé wuñu mot d'ordre bi ou pas Cheikh maa ngi lay dalal. soxna Ndeye Fatou maa ngi lay fay di nuyu wàlle suma turando Serigne Cheikh. waaw Cheikh sénégalais yi sonn nañ lool fi ñu toll nii daal xol yi fees na féppay metti front social moom en ébullition mais bi ci gën a jàmp jamono ji mooy transport dem beeg dikk bi kenn liggéeyewul chef d'entreprise yi seen employé yi demuñu fu ne daal metti na yow gis nga ko mënuma la gis nga ni mu demee ñii ngi yéeg charrette ñii ngi toog seen kër liggéeyuñu productivité amatul wax dëgg yàlla te xamuñu kan moo tooñ yéen CNTS FC jamono ji ban taxawaay ngeen ci taxaw. soxna Ndeye Fatou maa ngi lay nuyu waaye bëggoon naa nga may ma jàlle Sénégal. jërëjëf jàlle monde sportif mais également jàlle syndicat du pétrole parce que syndicat du pétrole ki ko jëkk a jiite mooy Maguette Diack mag la ci Lamine Diack Maguette Diack cadre la woon Shell at mi may dugg ñaari at avant may dugg Shell la jël retraite am mu jëkk a jiite syndicat pétrole ñun ñooy 3e génération kon su loolu dalee ci kaw famille Diack te ma xam leen bu baax dinañ ko jaale wala ko aussi Sénégal yëpp dëgg la soxna Ndeye Fatou jërëjëf Cheikh loolu sax ci lañu waroon jëkke ndax duñu ci demee noonu rek il faut que mu nekk tout à l'heure rek lañ ko denc yàlla na suuf sedd ci kawam ndax nit koo xamante ni woon la am noon jaar-jaar bu am solo doon fierté nag ak modèle bu Sénégal peut-être li ñu wax rek nattu moom borom bi moo koy tegee ñu nangu ko di ko ñaanal waaye Cheikh Tidiane foofu am na fa peut-être question bu mu la mën a laaj. voilà donc ni nga ko waxee Lamine Diack kenn dootu ko présenté ti gis nañu jaar-jaaram ci wàllu sport ak itam ci wàllu politique bokk ñi nga xamante ni dañoo teg ay jéego yu am solo ngir gën a mën a maanaam fësal li nga xamante ni moo di turu Sénégal yow ci ay jamonoom fekkee nga lu bëri ba muy nekk maanaam sportif sax ba mu doonee li nga xam moo di dirigeant gis nañu finalement déboires yi nga xamante ne jotoon na ko am mais tey jii loolu xam naa dañ koy féetale côté gi waxtaane jaar-jaaru Lamine Diack ci li nga xam ne jot na ko def ci lu baax ci réew mi tey jii boo amoon seede bi nga xamante ni ko jëmale ci moom lan lay doon. oui seede bu rafet lay doon parce que maa ngi fàttaliku bi mu nekkee ministre ci gouvernement wu Abdou Diouf wala Senghor. Abdou Diouf daawul jël indemnité am. Lamine da daan delloo indemnité am ci kees gi loolu jàpp naa ko ci moom. te yaakaar naa ne famille am bu ñu ma déggee dinañ ko dëggal As Diack. As Diack ñoo maase ma xam ko bu baax. ñu ngi ko koy jaale mais Lamine fànn boo jël ci activité muy sport muy politique def na fa lu nga xam ne Sénégal tey ameel nañ ko njukkal. parce que doon na fi maire Dakar. jiite na maire bi foofu laa jëm si woon jiite na maire bi ci anam bu rafet. nekk na fi ministre jiite na fi sport bi lu jiitu loolu def na ay. réforme ay performance def na ay jaloore ci sport. nekk aussi ki jëkk ci africain daanaka bu nekk champion de France. nekk sénégalais bokk ci cadre yu jëkk yi aussi. ci Sénégal inspecteur des impôts et domaines. licencié en droit Lamine daal wax dëgg yàlla buñ ko doon buñ duggee ci ay mbiram dama ragal ne émission bi du ci xaj. yàlla Sénégal yëpp yàlla na yàlla. amiin kon ñu wéy rek ci li nga xamante ni mooy metti premier point secteur u dem beeg dikk bi
secteur dem beeg dikk bi dafa ñëw dëggal li nga xam ne moom lañ jàpp mooy secteur travail. dañ nekk ci coono bu rëy. mbas mi dafa dal seen kaw am ay violation liberté syndicale yu dal seen kaw ba pare traverser secteur 3 secteurs économie bi yëpp secteur informel ñu ngi nii tey ci transport bi secteur public ak secteur privé donc fépp la méttee xëy na dinañ dellu si ci waxtaan bi waaye tey jii transport bi ñoo paralyser dëkk bi paralyser économie bi wane seen bopp wane aussi mouvement syndical naka la war a taxawee naka la war a doxee ma jàpp ne war nañ retenir leçon bi négociation yi nga xam ne am nañ ci yaakaar ñu gaaw jeexal ko te ñu trouver solution pour que camarades yi mën a lever mot d'ordre de waxtaan boobu am na ñu leen fa représenté yéen centrale am nañ fa ñaari entité parce que boo ko seetloo cadre la bu nga xam ne dafa regrouper syndicat transport yi ci réew mi yëpp ñun CNTS FC am na ci ñaari entité te loolu c'est la première fois mu am loolu dafa am lu mu wone muy leçon bu nga xam ne synthèse force du changement daf ci am mbégte ndax dafa nekk suñu taxawaay pour unité mouvement syndical. ci am mbégte. oui. mais lii métti na de. waaw déedéet métti na mais dina régler problème parce que sénégalais yi dañ leen mere de. déedéet tiis grève bi moom dañ leen mere de. déedéet tiis wi dal ci askan wi loolu amuñu ci mbégte mënuñ ci am mbégte. waaye li nga xam ne tey jii mouvement bi jur na ko unité boobu laay wax. xam nga boo ko seetloo grève syndicat transport daan na fi am de. waaw. bi ci mujj bu ma juumul góoraxuma moo ko defoon lan la jur daanaka jurul lu am solo ñeneen aussi def nañ ko. jurul lu am solo kon yow da nga gis ni que émiettement lii di syndicat yi. foofu laa jëm si woon loolu moo tax ma ne am nañ ci mbégte. te dafa am ay misaal yu nga xam ne ñun daf ñu dëggal ci suñ taxawaay bi nga xam ne jàpp nañ ne mouvement syndical bu boolewul nekk benn. dina jafe pour ñu régler problème yi tey jii gis nañu transport joxe na exemple gis nañu ne CUSEMS ak SAEMS gis naa fa tey lu nga xam ne mësuma ko gis ma koy rafetlu. ñoom dafa ñëw. parce que CUSEMS dafa dem grève. ba mu jeexalee SAEMS annoncé grève ba mu solidariser ne bu SAEMS demee dinaa dem loolu dafay tekki ne. yéen daal da ngeen soto autorité yi. mais li dal suñu kaw moo diis soxna Ndeye Fatou. oui Covid bi dafa dal ci suñu kaw sonal lool xëy mi ndax mi bëri tumuranke gi bëri ci biir secteur yi rax ca dolli ci moment yooyu ñu am ay violation liberté syndicale yu métte yu dal ci kaw secteur travail te li daan am li daawul am maanaam secteur public. bi nga xam ne nguur gee ko géré. foofu sax dañ fa enregistré ay violations fu mel ni ci secteur audiovisuel secteur presse secrétaire général u syndicat SYNPICS ñu suspendre ko ci ay fonctions ak ci salaire am pendant presque léegi mu mat at. mais Bamba Kassé ca ANPS. kenn mësul gis loolu. loolu kenn mësu ko gis. li xewoon RTS gis ngeen ko mi ngi am dal mais des na soleil lu mel noonu amoon na fa mais loolu mësul am ñu wax ne nag quand même. li daan am mooy état daf daan arbitrer violation liberté ci biir secteur privé ak syndicat yi mais tey jii ci biir secteur moo fi am loolu nag. jàpp nañ ne état war na ci mën a taxaw mais sëñ Cheikh ndax gisoo ni aussi dafa am abus quand je dis abus mooy par rapport ak exigence yi nga xamante ni syndicat transporteur yi am nañ ko ba exiger à ce que à la table des négociations ñu indi lu tolloog juróom-benn ministre état bi bañoon na loolu parce que peut-être dañuy jàpp ni xëy na bu ñu ko nangoo li nga xamante ni moo di l'autorité de l'État su boppam moom la ñuy jéem a fafagal donc est-ce que yaakaar ngeen que loolu c'était pas un détail bi nga xamante ne tey jii war nañ ko weesu pour aller à l'essentiel et parler des problèmes yi nga xamante ne moom la ñuy dund saafara ko bu ko daal defee askan nekk ci jàmm. man jàpp naa ne kenn amul intérêt néewal doole état. kenn amul intérêt néewal doole institution. l'État doit rester debout. Premier ministre am fa aussi. il faut que. oui ministère transversalité bi taxaw. fa laa jëm si dañ jàpp ne kenn amul. droit néewal doole état wala institution waaye ni muy doxee boo ko seetloo dafa laaj aussi ñu def ci taxaw seetlu. xam nga bu premier ministre amoon moo daan def monitoring yi nga xam ne moom le secteur éducation daan def. ñu koy suivre yu bëree bëri ak passif social bi nga xam ne moo daloon ci kaw liggéeykatu ama yi liggéeykatu nettoiement bi. ñu ko doon suivre ba defoon ci. conseil interministériel. conseil interministériel bu daan am problème yi ñu fa doon posé ministre yëpp a teew
loolu amatul. donc loolu bokk na ci rëq-rëq yi tey jii kon bu fekkee transport dafa def grève ne dafa bëggoon ministre yi nga xam ne ñoom la. concerné ñëpp ñu toog dafa am lu tax dafa am antécédent parce que c'est ministre de tutelle parce que dëgg négociation ñaar ñoo ko war a seq. ministre de tutelle ak tutelle technique mooy travail. ak ministre de tutelle administrative. ñaar ñooñu war nañ ko mën a seq. bu ñu demee ba yaatal ko c'est parce que daf ca am lu leen daloon xëy na loolu dañ wax ne ku ndóbin rey sa maam. bu séddee du ñuul daw waaye man d'accord naa ci ne négociation bu mu mën di doon. tutelle technique ak tutelle administrative war mais yow sa mandataire lan nga ko dénk. sa mandataire ki la toogal foofu lan nga ko dénk ngir ñu juboo daal. sama mandataire li ma ko dénk mooy. d'abord na def tout pour que cadre bi nekk solidaire mu bañ a tas. na def tout pour lu muy taxaw mu manko ko ak cadre bi. parce que revendication yi boo ko seetloo. ñoom ñëpp ñoo ko bokk. daf ci am revendication yu spécifique yu nga xam ne daf ci am secteur yu nga xam ne ñoom rek ñoo ko moom. am na revendication yu nga xam ne dafa transversal lu mel ni tracasserie ak histoire wu coût administratif wu papier yi ñoom ñu. mais nag sëñ Cheikh yaakaar naa ne loolu tamit bu ñu ko jëlee maanaam couteau à double tranchant la ci nga xam moo di transporteurs yi parce que bëri na tamit ay transporteurs yi nga xamante ne dañ nekk dans le secteur te boo xoolee kayit yi nga xam ne moom la ñu war a mate pour war a mën a circuler régulièrement sans aucun souci daanaka duñ ko am parfois état bi sax mooy def yenn ci ay concessions est-ce que tamit yéen itam jotul ñi nga xam ñoom ñu nekk dans le secteur du transport amal yenn ci ay concessions pour pouvoir permettre véritablement que ñu dem dans le bon sens ñëpp ànd nekk ci jàmm. xam nga amul benn citoyen bu am sañ-sañ ñu bañ contrôle ndax contrôle am na lu bari lu ñu jural gis nga bu contrôle bi amul woon liy dugg si ci réew mi ci drogue kenn du xam nu mu toll. dëgg la ñaata tonne de drogue lay le contrôle bi empêché mu dugg ci réew mi. kon loolu am na solo. mais moom Cheikh li muy wax mooy. bañu ñu contrôle mais papier yi nga war a am moom nga dul teel a jot balaa nga koy jot gerde ci am foofu lay waxee. pourquoi loolu aussi. maa ngi ñëw dama bëgg aussi nit ñi xam ne ñiy revendiquer wuñ pour bañ contrôle parce que contrôle aussi dafa am yoon. normalement benn policier bu nekk ci yoon di contrôler amul droit rangale ay oto benn oto la war a contrôler. loolu bokk na ci li nga xam ne gaañaa ngi koy jàmbat. papier yooyu ngay wax noonu. dafa cheraay bu jéggi dayoo. waaye it visite technique yi buñ ko dee def. coono bañ cay daj aussi lu diis la ci gaañ. si diggante bi dégg naa la ñu ne yokk nañ ko visite technique. yokk nañ lépp dañ ko yokk presque du simple au triple. parce que bu dee poids lourd la par exemple. kayit yi daan def pour def mutation léegi 51 000 la presque te bu njëkk ba yaakaar naa eggul woon ay 15 000 la woon quelque chose comme ça. donc liñ ci yokk dafa bëri. loolu nag wax dëgg yàlla ñoom it dafa xaw a diis ci ñoom. loolu bokk na ci revendication yi ñuy posé donc dañu toll fu nga xam ne réew mi kenn ku nekk fa nga féete da nga ko war a oyofal. mais également da nga ko war a def avec conscience citoyenne. mais lan nga xalaat ni bu ci état bi ñëwee avancé ci dinañ lever mot d'ordre bi arrêté grève parce que tey la ñetteelu fan. oui xam nga dama dégg ministre bi ne ci préavis bi dañu waxoon 48 heures donc 48 heures yi jeex na amuñu droit déedéet demeewul noonu de dañu waxoon dañuy def grève d'avertissement de 48 heures ça ne veut pas dire que grève bi 48 heures. renouvelable déedéet waaw renouvelable bien sûr. tàmbaliwaat au besoin kon jàpp nañ ne. man li ma dénk sama camarades yi mooy. plateforme 100% nga am ko c'est utopique. extrémisme la. bu ngeen amee lu jaadu xool leen ci askan wi ak économie bi la ca des ñu dàqi ko te bañ ko bàyyi maanaam am na ñoom nag ñooy apprécier seeni priorité. ñoom ñoo koy apprécier parce que cadre bi pour ñu mën ko conserver. revendication yi ni ñu ko posé ñi nga xam ne dañuy def corridor yi transnational am nañ du nga xam ne ñoom la gën a concerné. benn wala ñaar ñi nga xam ne dañu nekk interurbain ainsi de suite donc dama bëgg a wax rek ne négociation yi il faut que ñu def ko de façon technique li nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk ñu essayer ko régler mais li nga xam ne kenn ku nekk am nga ci wàllu ñu essayer ci régler au moins lépp régler wul kenn ku nekk voilà très bien pour que affaire bi pour mais xëy na man peut-être dafa am benn fait bi nga xam ne daf ma frappé parce que gis naa ko aussi à travers les réseaux sociaux ci grève bi gis nañu ñenn ñi nga xamante ni ils ont empêché à d'autres
ñu def seen liggéey. on a vu que attaqué nañu li nga xam moo di bus Sénégal Dem Dikk yi ak taxi ay particuliers yi nga xam te ñoom itam dañoo jàpp ni xëy na grève bi concerné wu leen. ñu koy def mais gars yi arrêté leen di leen tuur ay huile ak ba di xëcc ñi nga xam te ñoo di passagers yi nekk ci biir voilà tout ça aussi est-ce que tamit c'est une bonne manière de syndiquer. déedéet ñun jàpp nañ ne grève bi soxlawul woon piquet de grève soxlawu ko parce que grève bi réussir na ba pare lu réussir ba pare nag boo ci dee jéem a rax leneen yaa ngi ubbil buntu nguur gi pour mu dal suñu. waaw góor sax dem na ba jàpp ne am na maanaam. amuñu droit voilà c'est des saboteurs ce qu'il dit. droit bi ñu jox ñu grève moo jox droit keneen mu liggéey. te ñii tey seen taxawaay wane na ne seen i militants déggal nañ leen kon quelques militants ñoo leen déggalul li xew nii du cadre bee ko wax de parce que tey jii secteur transport mooy grève mais transport hydrocarbure bokku ci. ñi yóbbu essence bi bokkuñ ci ñooñu bokkuñu transport routier ci syndicat pétrole lañ bokk te am nañu voilà am nañu jàpp wax naa ak ñoom sax bàyyi nañ leen très bien waaw balaa ñuy xuus sax ci yeneen yi métti yëpp parce que centrale bu mag la Cheikh Diop yor kon ginnaaw transporteurs yi rek dafa am yeneen mais pour jeexal ci transport bi TER dina daw 27 décembre bi incha allahu rabbi yéen lan ngeen ci xaar ci wàllu service ci wàllu sectionnement. TER bi ñu annoncé projet bi am nañ camarades yi nekk ci saxaar gi ci raay bi parce que am nañ ci ay camarades am na ci ñu bëri dañ hostiloon ci TER bi waaye bi waxtaan amee ci biir syndicat bi jàpp nañ ne projet bi waruñu ci opposé wu lu ñu war a encouragé la pour mu dox parce que amul réew bu nga xam ne da nga développé wu te amoo réseau ferroviaire bu performant ak réseau routier bu performant te TER ci la bokk waaye nag saxaar gi ni ñu koy organiser nii nañ bàyyi xel ñi nekkoon Transrail ñi nekk petit train bleu xool naka la ñuy linker projet yi pour que redéploiement xool naka lañ ciy bokk naka la ñuy linker projet yi pour que redéploiement personnel bi bañ a am ñu ci gaañu amoon nag formation sax bu leen waroon defaraat xam nga li TER bi di def moom le petit train bleu daan def presque dans une moindre mesure. mais bii nag parc vert jumtukaay waaw je sais dama la bëgg a wax ne la ñu nekkoon di liggéey ci petit train bleu est-ce que duñ leen verser ci TER bi. est-ce que. mooy gën a yomb dañ leen war a verser ci TER bi mooy déploiement yi mooy li mu wax sànq ne mais est-ce que loolu moo nar a am. mais bu amul ñu taxaw ci mu am. dégg nga lii. léegi waaw loolu da ngeen ci waroon taxaw. le mais taxaw nañ ci soxna si taxaw nañ ci ñu ngi ci da nga foog ne li tax mu wax ko fii mais dégg naa ko mu ne am na ñu si jël loolu nga wax mais on peut pas prendre tout le monde. mais ils ne sont pas aussi nombreux que ça. ñaata lañu. ils ne sont pas aussi nombreux que ça il faut moins de 200. waaw genre yooyu. les travailleurs du petit train bleu. mais man déggoon naa ci formation en tout cas. il faut que ñu redéployer leen redéploiement dafay ànd ak formation. digitalisation ak waa réadaptation. comme ça ñu ngi xalaat aussi taxawalaat ligne Dakar Saint-Louis. ticket bi dina cher TER bi ticket bi dina cher ticket bi xamaguñ ko. waxaguñ ñaata la xamaguñ. ci sectionnement bi si jotoon nañ ko génne mais en tout état de cause. jàpp nañ ne lu baax la ci réew mi parce que TER bi bëri na problème yu mu créé waaye bu commencé daw nit ñi dinañ xam ne baax na de. parce que dina désengorger. quand même bu baax a baax liggéey bi te ñun liggéeykat yi kenn ëpp ñu intérêt pour ñu désengorger transport bi. pour que nit ñi mën a dem facilement. mais vraiment waxtu ñu amoon. waxtu bi jeex na te waxu mine PMC. AMS. non la pêche vraiment mais vraiment mine Sabadola yi vraiment élagement c'est terrible buñ ci mënee wax ndax Fatou Kiné toog na pour journal en wolof mine Sabadola metti na lool amul syndicat amul dara te or la am na fa ñaari sociétés yu nga xam ne dañu waxuma la dara mais dañ commencé dàq liggéeykat yi muy PMC ak AMS oui parce que dañuy syndicaliser ñu ngi dàq ay délégués du personnel dama jàpp ne ñoom dañu xamul sax loi Sénégal parce que loolu warul mën nekk ñuy rafetlu nag taxawaayu administration du travail parce que inspection du travail bi nekk Kédougou mi ngi def liggéey bu mucc ayib te defu correct ci liggéey ci sanction yi day dal ci kaw liggéeykat yi di dal ci kaw kii mi ngi arbitrer de façon juste oui ça il faut quand même qu'on le dise temps yi démb rek yóbbul nañ ko ñaari requêtes yu nga xam ne dañu deq ay délégués du personnel naka nga mën a dàqee délégué ku nga xam ne candidat délégué la ci élection yi nga xam ne semaine prochaine la xam nga boo nekkee candidat délégué loi bi def la couvrir comme délégué waruñu la dàq sans demander l'autorisation loolu yëpp def nañ ko te dinañ ci taxaw pour que loolu am dinañ taxaw pour que liggéeykat mine bi ca Kédougou Sabodola fépp ñu teg leen ci yoon. parce que nekkuñu ndax syndicalistes yi ñoom itam c'est
politiquement dañu coloré ah. te gis nañu que on est à la veille. coloré moom force de changement la wax daal mais vous êtes coloré politiquement. da ngay am je ne suis pas indifférent de la politique mais je ne suis pas coloré. ok bokkatuma benn parti. am nga sa carte daal koy voter. waaye déedéet aw ma carte parti. loolu moom ñëpp xam nañ ne aw ma carte parti. waaye nag syndicat mënul indifférent ci politique. Parce que nos préoccupations s'inscrivent dans celles du peuple et que nos préoccupations intègrent celles des populations et que notre action s'inscrit dans celle du peuple. Politique publique buñ fi élaboré te duñ njëriñu askan wi jëlul en compte la demande sociale ñu jàkkaarloog moom bu jël en compte la demande sociale ñu accompagner ko loolu moo tax on n'est pas indifférent. Vous êtes sans état d'âme mi ngi noonu. merci Cheikh Diop mbokki Soir d'info dina dellusiwaat ginnaaw journal en wolof ak Fatou Kiné Deme ginnaaw loolu it journal en français ñu daal dellusiwaat si suñu beneen gan ñu jàpp ni rek information ci dem beeg dikk bi jamono ji xamaguñu waxtaan bi naka lay mujjee bu fekkee Fatou Kiné am na ci information Fatou Kiné ndax affaire yi avancé na. maa ngi lay nuyu bu baax a baax ni nga ko waxee yëf yi xëy na am nañu ci yaakaar xamaguñu nag fu wànnent di mujjee ki gëtam waaye li ñu ci mën a jàpp rek mooy jamono ji ñuy wax ak yéen nag kon nguur gi ak syndicat transport yi ñi ngi seq waxtaan woo xamante ne nag sori na lool gëtu taskatu xabaar yi xam naa buñ ca noppee rek dinañ ko yeggee askan wi. kon jërë ngeen jëf ba ci kanam.